xaala abo Abdul Aziz lañ ko waxoon. xam nga nag fi mu ne lépp jeex na direction guddi Cheikh Talibou xam naa daañu ànd ak incha allah rabbi ñu ko defee at bu ne xool tableau yi nga xam ne jàmbaar bi Cheikh Xal sa ànd ak commission bi incha allah rabbi xool naka lay demee macha allah tabarakallah comme ni ñu ko doon defee rek ñu ngi waat guddi Cheikh Talibou ñu ngi nii dem xool liggéey bu am solo bi nga xam ni Cheikh Xassali Sarr def na ko ci wàllu tableau yi yëpp ñu war a dem rek xool gën a jàllalewaat message bi nga xam ni guddi gu rëy la goo xam ni kenn du ko topp taalibe yi duñ ko topp kenn du ko topp macha allah fa tabarakallahu ñu àndandoo rek ak sunu caméraman yu baax yi Abdou Khadir Télé Khadria international mu ngi fi Al Amzali ñëpp a ngi fi Kebs Vision bu Cheikh Pawoli tamit mu ngi fi ñu fas yéene àndandoo rek dem xool liggéey bi fu mu toll rek macha allah. wax naa ne ku yokkul yaa wàññi. nga romb fii ci Ndakaaru romb tableau Cheikh Talibou wala Cheikh na Cheikh Naam Aidara Cheikh Abdou Aziz nag mu yokkal Cheikh Sadbou la. yokkal Cheikh Sadbou la loolu fierté ci tarixa bi yëpp macha allah tabarakallah kon Ousmane. yaay danay Cheikh na Borawar Abdul Aziz Cheikh al Islam caate amul moroom lañ ko waxoon ndeysaan Abdul Aziz Cheikh al Islam caate amul moroom xaala aba lañ ko waxoon yaay danay Cheikh Sadou bu wóor Abdul Aziz Cheikh al Islam caate amul moroom lañ ko waxoon wóor a wóor Cheikh al Islam xaala aba yow jàng ko Abdul Aziz nga gëstu ko. Seck waaw noo def baa yaa ngi ci jàmm naka affaire yi baa yaa ngi ci jàmm nga xam ne ñu bàyyi xel ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel xam ngeen ni nag bu waxtu yu def fii wax na ko léegi ci bundu kër gi maag sama baay Alaaji Cheikh Diallo ñu ngi jóge fi nga xam ni moo di suñu kër yaay Cheikh Xassali Sarr daje fii ci Colobane ak El Hadj Mouhamed Seck jërë bi ñu yegsee nag li ma gën a marqué dama jàkkaarloog lii muy loo xam ni day yokk san Cheikh Sadbou ndax nga romb tableau ci mbedd Ndakaar yi fépp mu fees dell nga seen Cheikh Talibou Aidara ibnu Cheikh Sadbou Cheikh Al Islam ibnu Cheikh Talibou ibnu Cheikh Sadbou waaye nag Cheikh Naam Aidara jàmbaar gi tabaraka macha allah alaaji Cheikh mu mel ni que lii du yokk kër gi la waaye ñu day fekk nag El Hadj Mouhamed Seck nga bàyyi mu nuyu ñi nga xam ne ñu bàyyi xel doo dugg nag ci waxtaan bi incha allah. waaw Seydou Ousmane ñoo ngi lay fay di nuyu suñu mag suñu xarit Cheikh Diallo di ko ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko di rafetlu liggéey bu mag bii nga xam ni yéem na àddina ndax ki nga xam ni moo lëmb àddina borom coow meeg riir meeg teraanga gi di Cheikh Naama jàmbaar ji nga xam ni 2019 dafa ne tëll di dem ci réception officielle bi ci cérémonie officielle bi ma xool ko ni ko tu es la solution moom Cheikh Naama Aidara ma xool ko 2019 sama xol tooy ma ne ko yaay xalifa Cheikh na Cheikh Sadbou tey kenn naatable watu ko ndax yokk na mbiri maamam waxuma la mbiru baayam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz de ndax jugul ci yokk sax mbiru baayam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz xanaa da koy yeesal rek waaye mbiri maamam Cheikh na Cheikh Sadbou la yokk Cheikh koo koy Cheikh Naama. macha allah fa tabarakallahu sama rak Mouhamed Seck maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal yàlla gudd fan yàlla na yàlla yokk sa xam-xam lii macha allah fa tabarakallahu ci jëm ci wàccaay guddi Cheikh Talibou rek guddi leelatul hamdi wa shukr li rabbil hamdi wa shukr guddi cant ak ngërëm waaye ñu fas yéene sant yàlla ndax góor gu baax gaw di Cheikh na Cheikh Abdou doomu Cheikh Talibou waaye tey ku xool lii xam ne ku yokkul rek yaa wàññi macha allah fa tabarakallahu di ci woo nag jullitu yàlla yëpp ginnaaw bu ñu nuyoo xalif généraux ci biir réew bi yëpp di ci woo muridi Tiijaan Xaadir Laayeen Ñaseen bàyyi wuñu kenn ndax góor ga ki ko xam ni moo ko taxawaloon nga xam ni macha allah fa tabarakallahu alaaji Ousmane ñëpp la am lante woon Mouhamed Seck
mbir yi daal mu ngi noonu macha allah fa tabaarakallaahu xanaa looy sànni ci Cheikh Naama Haydara. xam nga Cheikh man affiche bi li ma ci gën a neex mooy dafa décrire boppam affiche bi Cheikh da ngay gis Cheikh Talib Bouya Cheikh Talib Bouya nga xam ni mooy borom Nimjaat mooy maami Chérif yi seen Cheikh Talib Bouya mii nga xam ni góor gi da ko xool ni ko abuhu saadal wara in kunta jaahilahu man jaddahu xayru xalqullahi kullihimi dafa am identité dafa am carte d'identité moom Cheikh Talib Bouya noble la ki lëmbe réew mi toj àddina mooy baayam Cheikh na Cheikh Saad Bou abuhu saadal wara in kunta jaahilahu xamagoo ki may wax Cheikh Talib Bouya ku am baay am nga maam ja mooy xayru xalqullahi kullihimi ki yàlla sàkk tax ko mu sàkk àddina muy Seydina Muhammad kookoo jur borom jib ju rafet ji di Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara waaw maamam moo ko joxoon Cheikh Talib Bouya confirmé ko bi mu jàppee tàkkusaan ba jug ànd ak leerug yonent yàlla Muhammad dox foofu ci tunnu zirti tisdaar Cheikh na Cheikh Talib Bouya xool ko ni ko yow la sama baay Cheikh na Cheikh Saad Bou doon wax yow Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz boobu moo jur jàmbaar ji nag ki doon xut bu doon xawsu man mosuma gis xewu ñeenti fan ñu def ko ci diine ku dul Cheikh Naama doomu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moo ko def. waxtaan bi du fi yam dañuy àndandoo ak yéen dugg biir Dakar doxantu biir Dakar incha allahu rabbi am na yeneen i surprise yu nga xaar ci yoon bi daañu daje yeneen taalibe incha allahu rabbi comme jërë lañ jëlee si woon fii dañuy àndandoo ak moom jëlee yeneen taalibe incha allahu rabbi Alaaji jërë Alaaji Cheikh Diallo àndoo incha allah. di leen ziar di leen jox seen yéeg waaye di leen ñaanal jàmm ci sax dàkk te di ko sàkku ci yéen comme niñ ko gisee rek ba léegi ñu ngi ci représentation tableau yi ñu ngi fii nii nga xamante ni mooy marché HLM comme ni ngeen ko gisee ñu ngi fii ci marché HLM ba léegi nekk ci waajalu guddi Cheikh na Cheikh Talib Bouya mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen jaar ginnaaw bi ñu jógee fi nga xam ne moo di Colobane jaar fi nga xam ne moo di HLM Castor ñu ngi fii nga xam ni moo di rond-point Nord Foire jëm fi nga xam ne nag incha allah moo di beneen ci Guédiawaye ñu bàyyi la ngeen ànd ak ñi nga xam ne ñu ngi seen incha rek mbokk yi nga xam ne ngi bàyyi xel ñu ngi leen nuyu di leen ziar taakala macha allah gis ngeen ginnaaw bi ñuy duggee biir Ndakaaru jaar nañ point yu bëri naaj ñëwaat léegi incha allah rabbi jóge fi nga xam ni moo di Pàkk Lambaay dem Caaroy ñëw fii nag ci Géejawaay fekk fi nga xam ne nag mooy ambassadeur Cheikh Abdoul Aziz nekk waaye nag nekk fii ci baali yi bu taakala macha allah muy Thierno mag Mouhamed ñoo àndoon gis ngeen ni ñoo ànd boobu ba léegi te dinañ continuer di ànd ba ci kanam incha allah Thierno yow laay bàyyi nga wax ma tey loo yëg booy romb biir baali bi nga xam ne yaa fi teew Cheikh Abdoul Aziz di yàq ñi fi nekk ñoom Antou Fall ak ñu bëree bëri taarkal macha allah lan nga yëg waaye laataa loolu hymne national bi nañu la xam ne oto bu jubee gaar Thierno Cornel Cheikh Abdoul Aziz jëmm jooje moo ma yem man jëmm jooje moo ma yem bàyyi Cheikh Naama jëmm jooje moo ma yem jëmm jooje moo ma yem Ousmane Cheikh al Islam mooy caatu Cheikh Talib Bouya sagal na baayam sikil na baayam Cheikh Talib Bouya Cheikh Abdoul Aziz baayu Cheikh Naama sagal na ñun waa Jamaatul Nasri dimbale nañu ñun waa Jamaatul Nasri moo tax Cheikh na naan ko xaala abo Abdoul Aziz si saado
abi lillahi taala alhamdu. macha allah Ousmane comme ni nga ko waxee rek. Thierno ñu ngi lay nuyu nga nuyu ñi nga xam ne ñu ngi la bàyyi xel Télé Khadra International ak Alhamdulillah TV tey ngay ambassadeur Cheikh al Islam fépp ci àddina bi waaye rawatina fii ci banlieue bi booy romb di gis sa góor gi ci tableau yi ak baayam ju baax ji Cheikh Talib Bouya ak nag sunu sëriñ bi Cheikh Naama Aidara lan ngay yëg. jërëjëf Ousmane ñi ngi leen di nuyu ci liggéey bu rafet bi ak waa Télé Khadra ak waa Alhamdulillah TV bu may romb biir Géejawaay Pikine fu ne ci Ndakaaru sama xol day sedd ndax li seen sa sàbb ne woon yes daadu fii kulli salaan dafa mel ni Cheikh Abdou Aziz la ko wax te tey ki ko firnde mooy doomam yi di Cheikh Naama ndax tableau yi tey suñu sag la suñu mbégte la dañ ko daan gis ci yeneen tarixe wala yeneen kër yi kon buñ ko gisee suñu kër dañuy mbégte ndax loolu la ñuy ñaan yaa buñ suñoon lu baax lu ne suñu kër lañ ko indi muy kër Cheikh Abdou Aziz teg ko ci loxo xalifa muy Cheikh Naama yal na yàlla guddal fanam mbégte rek ak kontante démb ci guddi maa ngi woon côté buntu Pikine foofu yëpp lañ taf affiche ma gis tableau bi sama xol dafa sedd ku nekk Naama lu xew affiche dafa na tableau yi rafet na mbégte ak kontante di ñaan yàlla ñu egg ci guddi gi ci bisimilah rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah rabbil alamin di ñaanal suñu sëriñ suñu xalifa Cheikh Naama mu yàgg fi loolu te am wér ci barke maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. El Hadj Mouhamed boobu ba léegi ñu ngi doxantu bu spécial loolu lépp nag xam naa yow da ngay ubbi léegi ñu tëjee fi nga xam ne mooy affiche incha allah rabbi lépp doxantu bi waajal guddi gu mag la guddi cant ak gërëm loo ma ci foofu. waaw Ousmane xam nga Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talib Bouya dafa jàngale li mu jàngale mooy nit dafa war a fonk ay way juróom dafa war a tiitaroo ay way juróom moom nag way juróom Cheikh Talib Bouya noobul la moo tax mu joxoñ ko ni ko dinaa la sant ngir jur gi ma jur def gi nga def ci man diine yar gi ma yar tabbal ma ci ngirtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mënuma la ko fay ndax Cheikh Talib Bouya kat moo dégg rabbi bi saadin man sama wa ala farij an il ummati al gharra'i kulla bala wa bibnihi Cheikh Talib Bouya man hamudat afaaluhu fa gadat benal wara mathula Cheikh Talib Bouya exemplaire la ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bou ci kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jur Cheikh na Cheikh Sidaati jur Cheikh Aya jur Cheikh Bunanda jur Cheikh Mahfou jur Cheikh Maoul Aynayni waaye caatloo borom xam-xam bu bëri bi kan la caatloo borom taar gu belli gi kan la caatloo borom may yu bëri yi ki mu caatloo mooy borom yërmande gu mag gi mooy ki donn maamam Seydina Muhammad mooy ki doxee doxinu maamam Seydina Muhammad mooy ki donn maamam Seydina Muhammad ci ay jikko yu rafet moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz nga gis ko rek tranquille moom boo ko mësee gis da ngay tranquille moom ndax c'est un tranquillisant da nga koy gis sa xel dal moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz boo lëkkaloog moom da lay jox saqinatul qalb day dalal sa xol moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aidara ndax li mu am ci ay may dafa bëri jur nag Cheikh Naama nga xam ni dama ko xool ni ko man bu wa qalbuhu manbaun li anwaai al ihsaani fi yàlla xaj mooy xol bu rafet xolam ba ndekete mooy balwaay yiw moom Cheikh Naama Aidara jërëjëf. kontaan nañu taakaar macha allah xam naa ni ñoo ngi ci yoon bi Thierno duñ ko bàyyi dañuy ànd ak moom jëm affiche incha allah rabbi mu bokk ci li nga xam ni moo di doxantu bi waaye loolu tableau yi rafet na jekk na taaru na tabarkàlla macha allah bu ko defee Cheikh Antou Fall la ñuy dalal moom mi nga xam ne mooy président Jamaatu Nasri tarixatul xaadiriya bu Ndakaaru waaye nag dëkk Géejawaay te xam ngeen ni jamaa ku wax jamaa ni Géejawaay tabarkàlla macha allah alaaji Antou ñu ngi lay nuyu di la jaar di la ndokkeel xam naa ni woote nga fu ne waaye du ñàkk it nga woote waat fii te wax ma lan ngay yëg booy dox biir Ndakaaru biir banlieue bi biir Géejawaay Pikine fu ne di romb sa góor gi Cheikh al Islam baayam ju baax gi Cheikh Talib Bouya waaye taam bu baax bi Cheikh Naama lan ngay yëg ak lan ngay wax ñi nga xam ne ñu la bàyyi xel. bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad Haj Ousmane ñu ngi leen di nuyu di nuyu sama frère yi ma fi fekk wax dëgg yàlla bi ma doxee biir Géejawaay ba tase ak yéen wax dëgg yàlla am naa ci mbégte mu lool ginnaaw loolu sax avant loolu sax bi ma taxee ci biir Géejawaay ak ci biti Géejawaay di gis panneau publicitaire yi ñuy waajal guddi Cheikh na Cheikh Talib Bouya vraiment ñu ngi ciy yëg li nga xamante ne nii
ku nekk ak li ngay sentir daal waaye ñu ngi ci yëg-yëg bu neex di ko yàkkamti loolu nag di yaan yàlla mu yóbbuñ ci bismillah te ñu yeggale ko alhamdulilah ndax lii dañ naan ku yokkul yaa wàññe waaye tubaarkàlla macha allah xalifa bi ku gis li nga xam ne yokk na waaw ndax li ma naan daa jëlee liggéey baayam ca buntu néeg ba diri ko ca biir kër ga ñu ne déedéet waaye mu diri ko ca mbedd ma kon wax dëgg yàlla comme xalifa bi gàcce ngalaama waaw macha allah yéen di rafet lool seen liggéey macha allah di ci kontaan lool wax dëgg yàlla. kontaan naa yow xam naa duñu la bàyyi yéen incha allah dañuy ànd ak yow jëm Apix wala Tarkala ñu xool rek incha allah rabbi waaye dañuy àndaat dellu ci oto yi ba tey ñu ngi ko tourné bi incha allah rabbi mbokk yi léegi incha allah. asalaamaaleykum mbokk yi ba léegi ñu leen di toppal tableau yi nga xamante ni mooy waajal guddi Cheikh Talibouya waa actuellement ñu ngi fii nii ci rond-point Apix waa beneen tableau ngi noonu nga xamante ni mu ngi ci rond-point bi ku ko romb dina xam ne mbokk taalibe yi ñu ngi waajal bu baax a baax guddi Cheikh Talibouya waa gis ngeen ko comme ni mu yànjee nii ñu ngi nii si rond-point bi actuellement waaw rond-point bi nga xamante ni mooy rond-point Apix tableau baa ngi nii ci rond-point bi macha allah lépp ngir waajal guddi gi. nuuru nubuwatu alayna la yazul tawarasat lahu fuxulun an fuxul seen maam mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muhammadun saada al alamina kahlan wa yaafian wa saada ala al amlaaki aydan muhammadu cheikh Naama Aydara yaay xalifa cheikh na cheikh Abdoul Aziz Aydara yaay xalifa cheikh na cheikh Saad Bou yaay xalif général des xaadir au Sénégal ba nga yëgee li sa baay liggéey da nga koo yenn yokk ko yaa siggil sa baay cheikh na cheikh Abdoul Aziz Aydara waaye cheikh Naama Aydara yaa siggil sa maam cheikh na cheikh Talibouya waaye cheikh Naama Aydara la sa maam cheikh na cheikh Saad Bou ni woon wajaal mimman jaddada diina nabiya ahmada wa fiika raaxa wa gada ci yow mii la feeñ Aydara bi Aydarin zawjul batul ibn ammi rasul walidi sibtayi rasul mooy doomu cheikh na cheikh Abdoul Aziz doomu cheikh Talibouya doomu cheikh na cheikh Saad Bou doomu cheikh na cheikh Mouhamed Fadel ibn Mamin Talib al Xayaar jihil Muxtar Talib Mouhamed Talib Ali Sidi Mouhamed Sidi Ali Chamsidine Yaxyal Kabirul Xalqamiyu bun mula Aran Atlan Ajmalan Isa Omar Matqur Qasim Idris al Akbar Idris al Asgar Abdallahi al Kamil Xasan Musanna Xasana Sibti Fatuma bint Rasulillah cheikh Naama yaay jàmbaar cheikh Naama yaay gor cheikh Naama yaa baax cheikh Naama yaa ñu siggil cheikh Naama yaa ñu sagal yaa doon nu sama maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. walaay Thierno bis baa ngoog. waa bis baa ngoog Mouhamed Seck. su yaay jaaxle taaw lay woo su baay jaaxle taaw lay woo sëriñ cheikh Naama yow yaay taaw. yaa njëkk a judd yaa njëkk a baax Cheikh Naama ba sa baay demee yow la ñu gis nga sigil ñu sagal ñoo ñun waa jamaatul nasri sëriñ Cheikh Naama baayu Aysatu Fatima baayu Xanna baayu Salisaar ñooñu ñaan nga yàgg fi lool. mu mel ni Cheikh gis nga liggéey bi ni mu rafete ni mu taaroo ak ni mu kawe loolu lépp di jëm ci guddi cheikh na cheikh Talibouya ibni cheikh na cheikh Saad Bou kan moo ko tuddee caatam ba cheikh na cheikh Abdoul Aziz di defar suñu baay yi waaye moo jur kan kooku laa lay bàyyeel. ki mu jur di jëmm ju baax ku tedd Mouhamed Seck nee naa yàkkamti jël pee yóbbu daraa ko gën fuuf waaye ki nga xamante nii moo doon maamam cheikh na cheikh Saad Bou nekk xalifa général des xaadir cheikh na cheikh Naama Aydara woote guddi gu rëy nag guddig lislaam guddi cant ak ngërëm di ci woo jullitu yàlla yëpp waaye di nuyu ahlu bayti rasul yëpp Mouhamed Seck doomu rasulillah yi nga xam ni ñu ngi nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew yëpp ñu ngi leen jox seen wàccuwaay di leen ziar di leen woo nag ci bis boobu waa kër Cheikh Cheikh Fadal waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou rawatina waa kër Cheikh Talibouya nga xam ni
mooy Zaki ku sakkan ki meññi ñu sakkan ñi macha allah fa tabaarakallaahu Cheikh Naama Haydara nag nekk doomu gaynde nekk doomu jàmbaar toog palaasu baay mat ku sëkk nag woote guddi gu rëy googu fan lay xewee fële ca Thiès jàmm gën Nimzaat le 7 le 8 ak le 9 incha allahu rabbi Alaaji Ousmane sa xarit bee woote Cheikh Naama. Tubarkalla macha allah Cheikh Naama moo woote te bu wootee réew mi yëngu tubarkalla macha allah tey def nañu doxantu bu am solo jaar nañu fi nga xam ni moo di HLM Castor dem nañu Pikine Pàcc Lambaay dem nañu Thiaroye dem nañu fi nga xam ne moo di ci VRM3 bi ñu ngi fii ci VRM3 bi di apis fi nga xam ne fa la ñuy tëjee tubarkalla macha allah dem nañu Liberté 5 dem nañu Mamel Mermoz Dakar Plateau Sacré-Cœur dem nañu fi nga xam ne moo di 20 bi ci Yënguleen mooy rond-point tubarkalla macha allah dem nañu ci lieu yu bëree tubarkalla macha allah ñu ngi fi nga xam ne nag moo di apix ci rond-point bi tëj nag li nga xam ne moo di jotaay bi dañ wax ni am na yeneen di jotaay yoo xam ni moo ngi ñuy xaar lépp nag benn jotaay bi lépp nag leen doog benn jotaay doog la tënk nag muy guddi cant ak ngërëm ñeel borom cant ak ngërëm tubarkalla macha allah muy le 8 février incha allah rabbi ñoo ngi ci woo ñëpp Alaaji Mouhamed yaa ubbi yaay tëj jox leen rendez-vous incha allah rabbi le 27 nga jëf fi nga xam ne nag moo di mbuuru bu ngi demee daañu toog gën a waxtaan te mu gàmm gi gën a génn surprise yi ngi denc lépp tubarkalla macha allah dina génn ndax février bu ñu ko duggee rek xel yëpp dem ci jàmbaar ji donnu maamam donnu baayam mu Cheikh Naama jërëjëf. waaw Ousmane li may tëjee mooy ni Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz yàlla nañ ko yàlla fayal Cheikh fii sëriñ bi daf fi jàngale lu am solo lu sew mooy bëgg say wéjur maanaam nga am doom ju mel ni Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ñu ni ku ko jur Cheikh Talibé moom mu sant yàlla delluwaat sant baayam woote pour ñu santale ko baayam loolu kenn ku ci nekk war na cee bàyyi xel ni wa bil waalidayni ihsaana kon waa àddina képp kuy jullit képp kuy xaadar Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz joxoñ nañu loolu lañu joxoñ mooy ndaw dafa war a respecté ay wéyjuram ndax kat képp ku jàpp say wéyjur sa àddina baax jag waaye képp ku du mooyu say wéyjur sa àddina du baax du jag Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz nag sant na yàlla jaarale ko ci wéyjuram ndax man lam yashkuru naasa la yashkurullah jërëjëf